Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. dañu ko ndaxte kat dañoo bëgg réew mu nekk réew yoo xamante ne day organisé bu baax a baax loolu nag dinañ ko dindi ci loxoy président de la république désigné maanaam fal ñoo xamante ne kat ay membre am la ñuy doon loolu nag fal boobu ci wàllum parité lay wékku dinañ fexe itam ba conseil supérieur de la magistrature ñu réformer ko changé ko bu baax a baax à travers benn modification loi maanaam dañuy changé loi bi lee portant organisation bi nga xam ne moom mooy conseil supérieur de la magistrature dinañ fexe ba itam changé li nga xam ne moom mooy code pénal bu Sénégal nga xamante ne même watul ak li Sénégalais di dund waaye dinañ fexe ba changé itam lii di code de procédure pénale ngir justice gën a mën a boom boppam ngir nit ñi itam seeni liberté ak seeni droit ñu mën ko moomee dinañ fexe ba itam li nga xam ne moom mooy parquet maanaam waa procureur yi nga xam ne ñoom souvent seen mission lu am solo la ñoom it ñu moom seen bopp ba dootuñu wekkooti ci ministère de la justice fexe ba itam ñoom magistrat yi itam ñu am benn cër boo xamante ne moo leen di may ñu mën a am benn statut waaye dinañ fexe ba itam ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat expérimenté yi professeur agrégé de droit yi ñoom ñoo itam ñu mën a nekk ay magistrat parce que loolu mooy tax réew mi mën a mucc ayib ci wàllum yoon dinañ fexe itam ba lii nga xam ne moom mooy magistrature ñu bëri mën cee am accès ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy jugé di attekat seen i compétence maanaam seen mën-mën dañoo war a bàyyi xel ne dafa am ci wàllum koom am ci wàllum alal am ci wàllum société bi am ci wàllum jënd ak jaay ba tax na yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel ba organiser ko noo xamante ne ñi mën a nekk magistrat dañ koy gën a yaatal lu jëm ci yoon mën a moom boppam dinañ fexe ba def li ñuy tuddee juge des libertés maanaam juge yoo xamante ne moom seen yitte mooy fexe ba kat nit ñi mën a moom seen bopp mu ñu bañ leen a tëj juge boobu nag lépp loo xamante ne yoon may na ko rek dina ci taxaw ngir wàññi li nga xam ne moom mooy jàpp yu yàgg yi tëj yu yàgg yi détention yu yàgg yi ba fexe sax li nga xam ne moom mooy bracelet électronique ñu mën ko fe def waaye dinañ fexe itam ba ñu am ay peine yoo xamante ne jàpp yoo xamante ne kat yenn délit yi ku ko def duñ la tëj kaso waaye dinañ fexe ba doxali ne noo xamante ne di nga mën a fay sa bor ci délit ba nga def sans pour autant ñu tëj la waaye dinañ fexe itam ba yaatal bu baax a baax lii di bracelet électronique nga xamante ne am na fi ngir wàññi li nga xam ne moom mooy détention provisoire yi parce que ñi nga xam ne ñu ngi leen di tëj tëj yu yàgg dafa bari ci réew mi loolu dinañ ko fexe wàññi itam comme gi ñuy jagleel ministère de la justice dinañ ko yokk waaye kaso yi itam dinañ ko defaree noo xamante ne nit bu fa duggee du fa ñàkk li nga xamante ne moom mooy dignité am loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a utiliser ngir defar ay investissement construire maanaam tabax ay tribunaux tabax ay bâtiment administratif waaye aussi tabax yeneen prison waaye dinañ fexe ba itam ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci kaso yi ñoom ñu mën a liggéey mën leen a defal ay formation professionnelle ngir yombalalaat leen seen insertion sociale ba bis bu ñu génnee kaso duñ mën a daan waat ci jiye joo xamante ne moo leen fa yóbbuwaat waaye dinañ am sax métier lu jëm ci kattanal citoyen bi ngir mu jot li nga xam ne moom mooy service public bu jëm ci wàllu yoon loolu nag dinañ gën a yombal li nga xam ne moom mooy accès à l'information maanaam ba ñëpp mën a am information yi waaye itam fexe mais dina am lépp luy information waaye itam dañuy mën a liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy avocat yi ñu jéem a kattanal bu baax a baax li nga xam ne itam moom mooy digitalisation maanaam ku ci nekk fa nga toog sax boo duggee ci internet bi rek maanaam information yi nga war a am yëpp waaye dañ def système alerte boo xamante ne te ñuy juddu ak ñiy génn àddina système boo xamante ne ñëpp dinañ ci mën a am accès muy système bu wóor ba salfaaña du ca am waaye dinañ fexe itam ba yombalal ki nga xamante ne moom mooy citoyen bi moom saa yu soxlaa li nga xam ne moom mooy ndimbal ci wàllum justice mu mën ko am ci kaw loolu sax dinañ liggéey ak ay avocat yoo xamante ne dañuy gën a dugal seen loxo ci wàllum jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy citoyen yi ngir saa suñu amee ay jafe-jafe rek ñu mën leen a accompagner ànd ak ñoom ci wàllum yoon ci liy defaraat suñuy institution ak li nga xam ne moom mooy système bi ñuy wotee ngir gën a mën a dëgëral suñu état de droit suñu bonne gouvernance ak démocratie boo xamante ne ñëpp a ciy ànd dinañ fexe ba wàññi dooley président de la république ba moom bu faloo sax day démissionné ci saa si li nga xamante ne moom mooy poste président bu parti ba mu nekkoon waaye dinañ def benn loi boo xam ne itam day tere cumul de mandat maanaam ñaari poste yoo xamante ne dañ la ci fal dootu fi amee waaye dinañ fexe itam ba xoolaat suñu constitution aar ko noo xamante ne kat ci li muy wékku mooy ci assise nationale yi nga xamante ne jotoon na fi am waaye dinañ jéem a adopté maanaam ànd ak sénégalais ci benn charte des libertés et de la démocratie boo xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp ba ñi nga xam ne mooy seen i droit seen moomeel ak seen i liberté dara du ko yàq ba tax na rek ñu mën a am ay élection yu mucc ayib waaye dinañ defaraat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy système électoral bi ci kaw loolu sax lii di Sénat dañ koy bëgg a dindi def ci leneen loo xamante ne kat mooy commission bu gën a moom boppam ba tax na sax képp koo xamante ne am nga 18 ans maanaam war a mën a am carte
d'identité rek da ngay mën a inscrire ci saasi ci li nga xam ne moom mooy fichier électoral bi de waaye danañ xoolaat itam li nga xam ne moom mooy système de parrainage bi de ci lu jëm ci leeral koom guñ la dénk ak kattanal li nga xamante ne moom mooy corps de contrôle yi de maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu dinañ fexe ba leeral mbir yi nga xam ne kat mbiru nguur gi la ñëpp a ko bokk dinañ fexe itam ñu teg fi benn façon goo xamante ne kat ci doxalin day wekku ci mbir yi maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu ñoom automatiquement rek dañuy mën di liggéey dem saytu ci nañ ko war a defee waaye itam dinañ fal ab procureur financier indépendant koo xamante ne mooy moom boppam du wekku ci kenn waaye diplomatique yoo am expérience dinañ fexe itam ba dëgëral bu baax li nga xam ne mooy intégration économique maanaam biir Afrique de l'Ouest fii ci CEDEAO bi surtout mbir mi wekkoo noo xamante ne lu jëm ci wàllum koom du am benn xaar ma yàlla dinañ fexe ba itam dëgëral bu baax a baax ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyandool ñu nekk fii ci Afrique maanaam yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk li nga xam ne moom mooy énergie renouvelable maanaam mooy courant boo xamante ne day tax ñun ñëpp rek ñu mën a am courant ba mu doy parce que am nañ jant am géej am li nga xamante ne moom mooy ngelaw li kon loolu war na see mën a liggéey ba am courant ba mu ci ayib ko par concours ak appel à candidature boo xamante ne képp koo xam ne jël nañ la ci rek dafa fekk ne da nga koo mérito dinañ fexe ba ñëpp respecté li nga xamante ne itam noonu la ñuy doxalee ci diggante employé yi ba ku ci nekk lay sa mission lay sa rôle nga def ko te doo gaañ keneen ki nga xamante ne yow yaa ko ëpp doole ci liggéey bi de dinañ fexe itam ba teg benn façon boo xamante ne évaluation day am ba ñu xam ko bu baax a baax ku ci nekk lan mooy sa performance maanaam lan mooy xarañteefuk sa liggéey dinañ teg itam benn politique boo xamante ne nag day saytu li nga xamante ne moom mooy xarañteefuk liggéey yi ngir fexe ba ku ci nekk ñu mën a saytu sa liggéey saytu bu baax a baax li nga xamante ne yaa ngi koy def ba accessibilité maanaam ñëpp jot ci liggéey bi ak naka la ñuy kattanalee li nga xamante ne moom mooy xarañteefuk liggéey bi ba askan wi maanaam citoyen bi ci boppam saa su ne lépp loo xamante ne soxla na ko mu mën cee jot waaye loolu nag day wekku ci li nga xam ne moom mooy transparence ak lii li nga xam ne moom mooy jukko ju baax ak doxalin wu mucc ayib ñetteelu point bi mooy fexe ba secteur yëpp àndandoo seen liggéey mucc ayib loolu nag dinañ fexe ba def appel à candidature ngir yenn liggéey yi fonction yu mag yi nga xamante ne ñenn ñi dañ koo soxla ci wàllum parapublic bi fexe ba recrutement yu jëm ci wàllu civil yeeg militaire yi yooyu yëpp mu nekk ci concours boo xamante ne kat ñëpp a ciy tolloo kenn du ëpp doole sa morom ci tàmbali ga dinañ fexe ba itam association sénégalaise de normalisation ci mission bi nga xamante ne jox nañ ko rek ñu gën koo kattanal dinañ liggéey ci ngir gën a wéral li nga xamante ne moom mooy contrat de performance yi ci biir administration ba pare dëgëral bu baax a baax jëf ju baax ba képp koo xamante ne yaa nga ca loola rek da nga cey gën a farlu waaye dinañ kattanal li nga xamante ne itam mooy njaaxaanaay gi administration wala tëddee njaaxaanaay ba lu jëm ci wàllum militantisme politique maanaam far ci wàllum parti politique sangam tax rek lu la neex nga def wala jàpp ne war nga am poste sangam loolu yëpp également dinañ ko jéem a xeex dinañ teg itam benn loi boo xamante ne rek day maye képp koo xamante ne sénégalais nga rek nga mën a am accès ci information publique parce que loolu mooy tax citoyen bi mën a xam bu baax naka lay taxawee ak nguur gi ni muy liggéey ci lan la tegu ba xam tegu na ci dëgg wala teguwul ci yoon te loolu day gën a leeral li nga xamante ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu leen dénk dinañ teg itam benn rapport boo xamante ne chaque année incha allahu rabbi dinañ ko publier ci ministères yi ci institutions yi ak lépp loo xamante ne rek ci wàllum état la bokk moom mooy dëgëralaat suñuy institution ñu am yitte bu mucc ayib ci biir Afrique ñaareelu poñ bi moo nekk naka la ñuy amee ab administration bu mucc ayib boo xam ne sénégalais yi dafay nekkal ci kaw loolu ba ca njëkk mooy fexe ba kóolute am ci diggante citoyen yi ak li nga xam ne mooy administration bi ñu fexe moom mu gën a mucc ayib moom bi la administration ci kaw loolu nañ fexe ba dëggal li nga xam ne moom mooy convention collective yi war a am diggante état ak syndicat yi ngir ñu respecté li nga xamante ne moom mooy engagement yi ñu jël yu wekku ci yi nga xam ne moom mooy modalité yi ñu jëloon ak durée maanaam guddaay gam waroon a gudd lépp ñu tënk ko ba nga xamante ne lu yanu maanaa lay doon dinañ fexe ba aussi fexe ba administration bu ci nekk nga mën a amal ab manuel de procédure boo xam ne nag ci ñaari at képp lay wekku bu baree ba bari mu ànd ak li nga xam ne moom mooy code de déontologie maanaam doxalin ak jikko bu baax dinañ amal ab audit ci effectif maanaam audit ci ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak ba xam seen liggéey méngoo na ak seen xam-xam ba ñu mën a kattanal bu baax a baax li nga xam ne moom mooy suñuy koom ba fexe ba lépp mën a mucc ayib dinañ teg itam ab benn mécanisme maanaam doxalin woo xamante ne assurance qualité interne lay doon maanaam mbir la moo xamante ne
ne day wóor day baax te ci biir lay nekk ba fexe ba lépp loo xamante ne war nañ koo liggéey ci biir liggéey bi nga xam ne am na ci entreprise yi mu wekk ci yoon ba service public bi mën a mucc ayib. dinañ defar ab office boo xam ne nag li koy tax a jóg rek mooy day fexe ba xeex li nga xam ne moom mooy injustice ci service yi nga xamante ne administration bi mi ngi koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyen yi ba citoyen yi dinañ mën a plainte. ñaareel bi ci ponk boobu mooy fexe ba yeesal suñu administration publique ngir mu mën a joxe ay service yu mucc ayib. ci kaw loolu dinañ teg service boo xamante ne nag day numériser maanaam lépp loo xam ne ñu ngi ko doon def ci wàllum këyit dañ koy dindi fexe ba mbir mi nekk mbir mu digital ñëpp mën ci am accès. waaye dinañ yeesal itam façon bi nga xamante ne moom la ñuy recruter ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci administration publique.